la seen number one di Bawal waaw. billahi mina seytaan rajim wa inniya u'iizuha bika wa surriyataha mina seytaan rajim rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim bismillahi rahmani rahim rabbi israh sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waskur kalaami wahmad kalaami bila malaam walam tiraay saddid lisaani nawwir janaani safi amaani usraay alhamdulillahi wa salla bada ala allazi bihi lana alhuda bada sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi sawina wali wali asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki jullit yi bokki taalibe yi bokk yi nga xam ne yéen a ñu jàkkaarloo ñun di ñu seetaan fii ci seen bu ñuy wax Mboyeen TV ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen jaare leen balu àq te leen bal àq baax a baax seen mbokkum taalibe Cheikh Makan Diaw moo ñëw fii ci Mboyeen TV indil leen seen émission bu mag boobu nga xam ne moom ngeen baaxoo déglu foofu ci commune Thiakhar Info mooy xam sa diwaan xam sa diwaan nag tey ñu ñëw fii ci Mboyeen TV ma dalal ci ndeysaan sama réalisateur professeur Serigne Moussa Faye ñu war a waxtaan ci lu jëm ci xam sa diwaan waaye war a waxtaan lu jëm ci Thiakhar ak li ko li ci aju kon sëñ Moussa dañ lay bàyyi kàddu gi nga nuyoo ñu daal di dugg nag ci liggéey bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Makan Diaw ñu ngi lay fay nuyoo di la ziare bu baax a baax di ziare aussi sëñ Omar Seye nga xam ne moom lañ fekk si tey muy PDG bu Mboyeen TV di ziare bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan di am mbégte lool ci ñëw fii ci studio Mboyeen TV ngir amal fi émission xam sa diwaan di la jaajëfal bu baax a baax ci invitation bi nga xam ne defal nga ñu ko muy honneur ci ñun waaye di profito di baaluwaat ak ñëpp ci jullit yi nga xam ne ci la ñu jógee di baal ñëpp ak di nuyu surtout ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci biir commune Thiakhar ak un peu partout ci biir réew mi te la wax daal ne tey am nañ mbégte bu yaatu ñëw yaatal émission boobu nga xam ne mooy xam sa diwaan nga koy animé foofu ci groupe Thiakhar Info tey nga nuyu si sëñ Omar Seye PDG bu Mboyeen TV fas yéene fee doxalee émission bi muy loo xamante ne lu am solo la jërëjëf. ok jërëjëf sëñ Moussa barakallahu jërëjëf bokki auditeurs yi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan wala ngeen di ñu déglu fu ngeen mën a nekk rek ñu ngi leen di balu àq ci bis bu màgg bi ñu jóge waaye di nuyu ak a siyaare bu baax a baax mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci commune Thiakhar ak kilifa aada yi bu ñu tuddee monsieur le maire sëñ Abdou Aziz Diom mi nga xam ne mooy maire de la commune de Thiakhar ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax waaye di siyaare bu baax a baax acteur de politique yëpp professeur Mathioro Fall ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax professeur Balla Diop Ngom ak mbooleem acteur politique yi nekk ci commune bi yëpp ñu ngi leen nuyu kon sëñ Moussa ñu daal di tàmbali nag dugg ci liggéey bi kan mooy sëñ Moussa Faye. waaw sëñ Makan jërëjëf ci laaj bi xëy na wax sa bopp moom lu jafe la waaye Moussa Faye moom ab taalibe rek am ndongo daara boo xam ne mu ngi juddoo ci village bi ñuy wax Xol Xotoraan nekk ci commune Thiakhar juddu en 1985 ci village boobu di Xol Xotoraan yaroo fa màggee fa waaye itam yàlla dogal ñu duggoon école di jàng tàmbale woon ko ci école primaire bu Thiakhar fa la ñu tàmbalee suñu njàng bi ñoo amee suñu ba entrée en sixième ak certificat ci la ñu doog a jàllee dem fële ca seen jëri Fall xam naa peut-être loolu dina ci dellusiwaat waaye daal ab taalibe bu xew bu daal loo xam ne mu ngi dëkk ci commune bi te juddoo fële ca Xol Xotoraan yàlla dogal aussi xëy na ci jaar-jaar yi mu amoon fi cër boo xam ne xëy na moom lañ ko gën a moo tax ñu ràññee ko ci commune bu baax muy nekkoon fi aussi le premier adjoint au maire ci équipe bi nga xam ne moo fi jógee te professeur Mathioro Fall nekkoon le maire ci ak tënk xam naa ni yema ko foofu. waaw xamale gi nga ñuy xamale des na tuuti ndax danañ ñëw ak yow ci yooyu yëpp waaye gannaaw bi nga xamee ne yaa ngi ci sam njàng wax nga CM Jéeri Fall foofu bi nga fi jógee fan nga demaat
sa parcours daal ci wàllu njàng moom lañ bëgg nga indil ñu door a nag dugg nag dëgg nag ci liggéey bi ndax nit kiy wax day laaj ñu xam kiy wax xam ni woo xam-xamam xam fi mu mën a waxee dégg-dégg ya door a mën a sell. waaw sëñ Makan jërëjëf waaw ginnaaw bi nga xamante ne juddoo nañ foofu ci xol Fataraan yàlla dogal ñu dugg école jàng fële ca école élémentaire bu Caxar def fa juróom-benni at ci la ñu amee suñu CFEE ak suñu entrée en sixième dem fële ca seen Jéeri Fall bu Bambey def fa suñu ñeenti at yàlla dogal ñu am suñu BFEM ci la ñu fa jógee dem fi nga xamante ni moom mooy lycée bu Bambey jàngee fa def fa suñu ñetti at yàlla dogal ñu am suñu baccalauréat série S2 ci lañ fi jógee dem fële ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar ca faculté des sciences et techniques foofu aussi ñu jàng fa bi ñu amee suñu licence bi ñuy def suñu 4e année en même temps ci la ñu defaale woon concours wala boog dépôt yooyu nga xamante ni mooy dépôt yu Pastef yàlla dogal ñu sélectionné ñu bi ñu sélectionné ci la ñu dem foofu ci Pastef ñu koy gënoon a xam ci école normale supérieure nga xam ne foofu la ñu tàggatee ñi jàngale ñu dem fa def fa formation bi ñu fa jógee nag ci lañ ñu affecté fii ci lycée bu Bambey mu nekk suñu premier poste en 2008 ñu di fa jàngale li nga xamante ni bi mooy science physique di science expérimentale daal donc mën naa ne buñ ko résumé daal loolu mooy jaar-jaar bi. ok jërëjëf sëñ Moussa ñuy mën nañoo yemandi foofu ñu daal di ñëw direct ci li nga xam ne mooy li ñu tax a jóg sëñ Moussa commune Caxar bi nga xam ne moom la ñu nekk xam naa danañu àgg sax ci date bi nga xam ne ci ngeen ko jot ak yooyu yëpp danañ ci ñëw waaye commune bi di Caxar moom la ñu bëgg a xam bi mu nekkee commune rurale ba bi mu nekkee commune ñaata président commune rurale nga jàpp ne moo fi nekk ba ban at la doon commune. waaw sëñ Makan xam nga commune Caxar comme commune rurale la woon. commune rurale la woon te commune rurale boo xoolee en 1972 ci lañ ko instauré woon avec acte 1 de la décentralisation boobu président Léopold Sédar Senghor moo fi nekk. ci la Caxar aussi doon ne ab communauté rurale. bu doonee communauté rurale nag communauté rurale bi xam nga d'habitude ca lu njëkk la ay sous-préfet ñoo ko doon administré. ay sous-préfet ñoo ko doon administré. xam nga communauté rurale Caxar mu ngi bokk ci arrondissement bu Ngoy kon mën nañ ne sous-préfet bi nga xam ne mooy nekk Ngoy mooy administré bi ñu demee nag ba ay diir ci la commencé ay change ay coppite commencé di am ñu dem ba ne léegi communauté rurale bu ci nekk war nañoo mën a tànn kenn foofu koo xamante ne moo fay nekkal administration bi ci foofu la Caxar njëkk a amee njiitam gannaaw la nga xam ne nag jiitu na ci wàllu histoire ndax xam nga ne ndadeen lu jiitu yooyu wàllu administration biy dugg si ak doxalin yooyu am na loo xamante ne moo fa jiitu woon di ay buur ak ay affaire yooyu mais baal ci wàllu boo ñëwee ci administration ci côté boobu mën nañ ne ki nga xam ne moom lañ jàpp ne moom lañ fi njëkk a teg daal muy doxal wàllu administration teewal fi état mu ngi tudd góor gi Cheikh Diouf moo fi njëkk a nekk PCR président conseil rural xëy na mën ko tudd noonu biñ demee ba diir ci la bi fi góor gi Cheikh Diouf jógee ci la ko góor gi Baboucar Goram Faye jële kooku nag ci xam nga li ci bëri binduñu ko moo tax xam naa ne histoire commune bi lu ñu war a gëstu la aussi tënk ko ndax yooyu yëpp suñu ndaw yi dañ koy soxla donc bi nga xam ne góor gi Cheikh Diouf jóge na fi ci la ko góor gi Baboucar Goram Faye remplacé ñu dem nag ci étape boobu bi muy jeexal ci la coppite beneen amaat mu nekkat maanaam loo xamante population ñooy fal maanaam loo xam ne dañ koy fal boobu nag ci liñ ma nett li mooy jongante boobu nga xamante ni pratiquement moo njëkk a am ci la Baye Ndiaye Jogoy Fall ñëwoon jële communauté rurale bi moom it doxal bi mu doxal ba ñu demaat ci ay élection ci la góor gi Mbaar Fall nga xamante ne ci régime socialiste la bokkoon yàlla dogal ñu waxoon leen ngi wàcc si waat
ku ci nekk ci cosaanam ngir mën a samp fa basam moom milité fa ci la góor gi Mbaar Fall wàcc si woon aussi dugg ci Ndadeen dugg ci ay mbokkam waxtaan ci la góor gi Mbaar Fall jële woon li nga xam ne mooy communauté rurale bi waaye ba nga ko jëlee it comme moom xam naa ne aussi dafa jàlloon ci au niveau départemental ci la jëloon communauté rurale bi dénk ko ki nga xam ne moom mooy Baye Koppe Faye yal na ko yàlla yërëm ñëpp xam yàlla suñu borom def na dogal ci seen kaw leen di ñaanal baax a baax yàlla yërëm leen xar naa bi Baye Koppe dawalee astut ci la amaat aussi un changement de régime ndax ci la régime socialiste yi jeexale en 2000 président Abdou Diouf jóge fii ci la aussi président Abdoulaye Wade ñëwee li ñu dawalee astut ci la amoon ay délégation spéciale yoo xam ne sampoon nañ ko un peu partout ci réew mi ci ay collectivités territoriales yi Caxar bokkoon na ci délégation spéciale yooyu ki nga xam ne moo fi nekkoon directeur école élémentaire bu Caxar ñun nekkoon suñu jàngalekat sax moo ñu yoroon di góor gi Fay Xaadim Bamba Fay ci lañ ko dénkee mais loolu yàggul juróom-benni ay weer rek ci la war a tolloo ci la ñu demaat ay élection bi ñu demaatee élection locale ci la góor gi Baye Ndiaye dellu siwaat gañewaat communauté rurale bi dawal ba 2009 ñu demaat élection mu gañewaat ko dawal ba 2014 ci la jeexale bàyyi ci la nag amaat beneen réforme bu dugg ñu koy waxaat Soudan de la décentralisation ba mu amee acte 1 de la décentralisation en 1972 am na beneen acte bu dugg à partir de 1996 nga xam ne moom moo def transfert de compétences yi ndax ki nga xam ne jox nga ko pour mu war a mën a doxal ay sañ-sañ war nga ko mën a jox aussi loo xamante noonu noonu la ko war a doxal donc en 1996 ci la amee aussi acte 2 de la décentralisation nga xam ne communauté rurale bu ci nekk am na luñ la jox nag ne lii yow yaa ko war a doxal aussi boole ci ak transfert ci tuuti ay moyens dinañuy accompagner ngir nga mën a doxal loolu donc à partir de 2014 nag ci la amaat beneen réforme bu ñu naan l'acte 3 de la décentralisation nga xam ne moo instauré woon la communalisation intégrale ci la ñu transformé ci la Caxar jógee ci communauté rurale dem ci commune gi nga xam ne moom lañ fi njëkk a fal maire muy professeur Mathioro Fall moo fi nekk de 2014 jusqu'à 2022 ci lañ demaat élection locale ci la l'actuel maire Abdou Aziz Diom jële commune kon daal bu ma ko doon def de manière bref maanaam ab synthèse kon dama naan ci wàllu njiit ci wàllu jiit te muy communauté rurale góor gi Cheikh Diouf mu njëkkee góor gi Baboucar Gorane Faye moo ci topp góor gi Baye Ndiaye jógee ñëwaat ensuite bi mu fi jógee Mbaar Fall ñëw mais dénk ko ki nga xamante ni moom mooy Baye Koppe Faye bi ñu dawalee ñu am délégation spéciale góor gi Faye jiite ko ci ay weer bi ñu jógee foofu Baye Ndiaye mooy dellu si waat pour 2 mandats yu tegaloo après ci la Mathioro Fall ñëw Abdou Aziz Diom moom daal mën naa ne jàpp ne ñooñu ñoo fa jot a jaar. ok jërëjëf sëñ Moussa bi muy nekk commune rurale ak bi muy nekk maire ñaata village moo composé commune Caxar. waaw commune Caxar commune rurale bu dee commune rurale ba woon juróom-benn fukki village ak ñett la woon. juróom-benn fukki village ak ñett ci li nga xam ne jàpp nañ ko. mais bi ñuy demee nag ab diir ci la am benn village boo xam ne mën naa ne ña fa nekkoon yëpp dañu mujj taxu muy village bi ñuy wax Lag waaw na côté xuran yooyu xam naa soriwul leen waaw bi ñu déplacé woon nag xam nga village yi nga xam ne ñëpp dem nañ finalement ci la lim bi wàññeeku de 62 kon mën naa ne ba nii nga xam ne ñu ngi ci commune juróom benn fukki village ak ñaar ñoo nekk ci commune de Caxar. ok jërëjëf sëñ Moussa mbokki auditeurs yéen a ngi ci seen émission xam sa diwaan tey ñu dalal sëñ Moussa Faye professeur Moussa Faye fii ci Mboyeen TV kon sëñ Moussa ñu ñëwaat ndax mën nañoo xam jamono yi nga xamee ne yéen a ngi nekk ci mairie bi ak jamono yi muy nekk commune population Caxar nombre bi ndax am na différence bi muy nekk commune ak bi muy nekk commune rurale. waaw xam nga population yi moom day yokk di yokkuwaat à chaque fois ndax bi ñuy nekk bi ñuy ñëw fekk ko ci communauté rurale di ko jël muy commune boobu population bi bu ma defee xayma xëy na chiffre yi jàppuma ko exactement mais soriwuloon daal ay 20 000 habitants 20 000 maam ñaar fukki junni ak lu topp tuuti waaye chaque at lim bi day yokku
mën naa ne tey boo ko doon xayma di nga dem vers fanweeri junne ndax recensement bi nga xam ne jàpp naa ko daal ci ñu mujj ko fee def boobu ñu ngi woon ci 29000 habitants ak lu topp maanaam ñaar fukki junne ak ñeent ak lu topp kon tey ak diir bi nga xam ne jot na fee dawaat tey boo doon xayma population bu Caxaar moom xam naa ne fanweeri junne yi normalement war na mat waaw kon population bi moom day yokku di yokkuwaat c'est compréhensible. ok jërëjëf kon jamono bi nga xamee nag Baye Ndiaye ak professeur Mathioro xëccoo nañ mu gagné ko loolu ban at la ak seen bureau municipal boobu nan la tëddee woon. waaw xam nga bu dee xam nga dañoo def réforme mooy acte 3 de la décentralisation bi nga xam ne dugg si na fekk na Baye Ndiaye moom mu jot na ne moom du participer ci ay élection yàlla dogal mu bàyyi bi mu bàyyee ci la amaat ñeneen ñoo xam ne samp nañ seen i candidat moo jumul ci élection yooyu muy 2014 la woon juróom benni liste ñoo ca bokkoon juróom benni liste mais Baye Ndiaye ci boppam mi nga xam ne moo jiite woon depuis mun naa ne vers 2001 wala 2002 dem ba 2013 wala 2014 sax ci boppam moom dafa mujjoon ne élection yi daal yii moom man bokkatuma léegi bi mu ko defee nag ci surtout ci la ndaw yi dugg si ay liste yu bëri ñëw ñu xëccoo après ci la maire Mathioro Fall doog a jële li nga xamante ne nii moom mooy commune bi donc mu nekk le premier maire. waaw mu nekk le premier maire gagné commune bi ci ngañaaru gi moo yéen ci ban parti ngeen doon defee politique ba gagné wala daal nan ban yoon ngeen jaar ba gagné. waaw xam nga sëñ Makan dafa am benn expérience boo xam ne dañ ko dund ci wàllu politique ndax maire Mathioro Fall moom yàgg na dugg sax ci politique ndax mu ngi woon ci parti démocratique sénégalais wala duggee avec UJTL bi ñu dawalee nag ba ñu dem ci élection yi 2009 ca la ñu sampee ca lañ ko investiroon bañ koy investir na wax boobu dafa amoon ay tendance amoon na tendance Baye Ndiaye ju wér na ko yàlla yërëm amoon na beneen tendance boo xam ne moom la ay dem boo joree woon ñu war a defar benn liste ci turu PDS man mii sax wax dëgg yàlla ci la ma Mathioro njëkk a seetsee ne ma dama bëgg ab ndaw boo xam ne dafay ànd ak man ci liggéey bi mais boobu dafa fekk comme ni ma koy waxee toujours rek ma doog a jël service au lycée de Bambey en tant que professeur de sciences physiques te wax dëgg yàlla loolu di jóg a jël service mënoo ko boole ak politique ndax dama bëgg rek lu mu mooy looy dugg rek nga jox ko àqam ba mot sëg loolu moo tax ma ne ko wax dëgg yàlla moom pareegu ma mais teewu doon mu duggoon ci liste yooyu léegi bi mu duggee ci liste PDS yi man mii sax duggoon naa ci mais bi yàlla dogalee comme dafa amoon ay tendance ñu dem ba fusionner liste bi à la dernière minute ci dernier jour dépôt yi yàlla dogal nag moom ak man mi ñu bokkoon ci ñi nga xam ne dañ ne naa wàcce ci suuf parce que fa ñu njëkkoon a bind moom ci beneen tendance moom ay position yu baax la woon mais dañoo wàccoon ba nga xam ne da lay leer ne maanaam lii du ñu jàll donc expérience boobu ñu dund ko léegi bi ñu ko dundee élection yooyu jàll ci laa wax ci la jàll ma wax maire Mathioro ne ko en tout cas daal taxawu suñu commune moom léegi mu jot c'est à partir de 2012 bi élection présidentielle yi jàllee daa ne maire Mathioro man day waxoon naa la ne pare bu ma waaye nag fi mu ne day pare naa ndax ay ndaw lañu te nag jot nañu taxaw ci suñu commune waaw dimbali suñu commune ci noonu la ñu ne nan lañ koy defee ci la ñu ne en tout cas bu fekkee da ngaa woote ci biir parti politique am na ñoo xam ne duñu gis seen bopp ca parti politique boobu li gën mooy nañu former suñu kuréel bopp boo xamante nii di nga mën a am tout lu képp koo xam ne soxla nga ko te mu bokk ak yow gis-gis ci la ñu former le mouvement ànd soxalu suñu gox ñu former le mouvement ànd soxalu suñu gox tendre la main à tout le monde mboolem seen ñi fi doon yëngatu ci politique boobu je me rappelle bien ku ci nekk dem nañ sa kër parce que dañu noonu waruñoo seeti kii bàyyi kee ba ci l'actuel maire bi fi nekk sax Abdou Aziz Diop si je me rappelle bien ñu kii Kër Seer seet si woon nañ ko ngir waxtaan ak moom donte na xamoon nañ ne da ngay seeti nit mu leer na ne kii déjà mu ngi ci ab parti am na fa ay responsabilité xam nga ne du ñëw waaye nag da ngay rafetal donc noonu la ñuy def ba yàlla dogal ñu samp mouvement boobu
bu ñu waree dem nag élection xam nga en 2014 boobu ab mouvement politique mën da dem élection foo nga jaare ko ci ab parti politique légalement constitué ci la ñu defee ay waxtaan ak ay parti yu bëri ne leen ñun li ñu soxla moo ñun xas nañu samp nañu suñuy reen ci biir commune Thiakhar xam nañu un peu partout li ci ëpp solo nag fi mu ne mooy il faut ñu dem mais pour nga dem faw nga am un cadre juridique ci la ñu waxtaan ak parti ba finalement ñu tànn la moo modèle bi nga xam ne moom la Ibrahima Sall jiite woon collaborer ak moom mu encadré ñu juridiquement ci la ñu demee woon avec la liste modèle ci élection yu 2014 waaw kon parti boobu lañ demoon. parti boobu ngeen demee 2014 bi ngeen gañee ñu gis ne li ëpp ci mbir yu mel noonu dafa mel ni xawoon na leen a dal nekk ci benn parti ba gañee dox ab diir parti au pouvoir soxla la nga jóge ci parti ba nga nekkoon daal di ñëw ci parti au pouvoir yéen dafa mel ni loolu moo leen mujjoon dal ci ngeen mujjoon nekk ci parti au pouvoir mais bi ngeen nekkee ci parti au pouvoir nan ngeen def ba dugg ci parti au pouvoir ak dugg ngeen ci dugg ban njariñ ban résultat ngeen ci gis. waaw sëñ Makan xam nga bu dee bi ñuy dem élection maanaam nekku ñoon loolu moom c'était bien clair modèle bi ñu koy utiliser wax nañ ne du ñu ay militant bu modèle dañu samp suñu mouvement ba yàlla dogal ñu yaatal ko ba mu yaatu lool ci commune bi ñu war a dem élection cadre juridique bi war ngir nga dem élection amoo ko kon faw nga jaar ci parti politique loolu moo tax ñu utiliser woon le modèle ci couleur am jaar ci moom mais boobu maanaam tey boo doon compter les militants du modèle mën nañu woon a compter mais mouvement loon daal boo xam ne àndoon nañu ak modèle ci cadre juridique abaloon na leen voilà abal nañu récépissé ñu dem ci bi ñu gagné nag ñun on était clair dañu ne woon bu yàlla dogalee ñu nekk jël commune Thiakhar dinañu ubbeeku nag képp koo xam ne pare nañ ngir jàppale ñu ci yorin bi bu ñu xamee ne kii kat pare na ci yàlla mën naa dogal ñu ànd ak yow liggéey donc loolu moo taxit bi loolu jàllee ki nga xamante ni moom mooy parti bi fi nekkoon di njiit la di président Macky Sall ñu tàllaloon ñu loxo xam naa sax depuis 2014 la ñun avant ñuy fekki dem nañ ba 2017 dañ leen doog a fekki yooyu yëpp nag am na ay waxtaan yu bëri yoo xam ne dox nañ ci diggante bi ñu yónnee nañ ñu ay délégation yu ne ñu ci bëri fekk si nañ ñu à Thiakhar en même à part loolu aussi am na yeneen rencontre yoo xam ne am na ci diggante bi ba yàlla dogal daal en 2017 président Macky Sall aussi parce que dañu noonu nit ki balaa nga koy fekki da ngay togg ak moom waxtaan ak moom waaye doo xëy rek biir say balaa di ko fekki da ngay waxtaan ak moom mu dalal sa xel ci li nga xam ne moom mooy say bëgg-bëgg ci la ñu président Macky Sall dalale woon ñu dalalee ñu waxtaan ak moom parce que man mot naa ca seere daje moom a j'étais présent man maa nga fa woon ñeneen aussi ñu nga fa woon ak le maire Mathioro Fall ñu tënk li jafe-jafe commune Thiakhar bañ toog ak moom it jafe-jafe yooyu lañ étalé d'abord tàmbali ko ci li nga xam ne ci diir bi ñu fi nekk jot nañ ko réaliser pour nekk ko nag dañuy but ku ñu jàppale waaye ñun ñu nga ca moom wax ko loolu yépp wax dëgg yàlla mu rafetlu ko lool ba pare walbatikuwaat nag ne nañu jàppalante bu soobee yàlla man dinaa leen jàppale ci li nga xam ne moom mooy seen i bëgg-bëggu commune Thiakhar ci noonu la ñu walbatikuwaat aussi doog a dem àndi ak moom ngir doole gën a yaatu waaye ngir investissement yi nga xam ne soxla nañ ko ci biir commune Thiakhar ñu mën koo am ndax it loolu it da nga ko yittewoo ndax commune xam nga parfois du bëri recette lool te bu fekkee da nga compter say moyens bopp rek parfois lu bëri doo ko mën a réaliser donc il faut que état appuyer la donc loolu moo taxoon ñu fekki woon le président Macky Sall moom itam wax dëgg jàppale nañu ndax am na ci ay yokku-yokku yoo xamante ne nii am na fi ci commune bi vraiment compagnonnage boobu nga xam ne amuñu woon ak moom loolu moo ko waral aussi. ok jërëjëf sëñ Moussa barakallahu ngir jëkkante ak waxtu wi kon dañuy dellu siwaat tuuti ci ginnaaw bi ngeen nekkee nag ci mairie bi mu mel ni am na xeetu communication boo xam ne jàpp naa ne ci yéen la fi gën a tàmbalee wala boog ci yéen la fi gën a siwee muy communication boo xam ne ci wàllu
digital. waaw lu mel ni WhatsApp. mu mel ni ubbi ngeen fi benn groupe bu ñuy wax Caxar Info. yéen groupe boobu ban année ngeen ko ubbi ak ban yëg-yëg ngeen am pour ubbi lu mel noonu ngir waa Caxar man ñëpp mën a bokk di xam liy xew ci commune bi. waaw groupe Caxar Info boobu ñu ngi ko ubbi en 2009 ma jëmul ci lañ ko ubbi mooy bi nga xamante ne nii dem nañu fële ca Dakar. ndax dafa am benn organisation bu ñu fay faraloon di def muy le prix du leadership local. yàlla dogal ci liggéey bi nga xam ne dañ ko doon def Caxar ci wàllu restructuration et d'extension du village ñu bindoon ci benn dossier ci loo xamante ne def nañ ko ci pour changer xarkanamu ay yenn ci ay dëkk commune Caxar ñu bindoon ci pour compétir ci participer ci compétition boobu bi mu demee ñu nominé ñu bi ñu nominé ñu dem yàlla dogal man mi bokkoon naa ci délégation bi ñu def présentation yi et c'était vraiment très intéressant mais bokkoon na ci nag maanaam la nga xam ne moo doon may commune yi doole ngir nga mën a gagner bokkoon na ci ne sa askan dañoo war a suivre waaye tey dañoo war a participer sax vote électronique ak yooyu yëpp ci la ñu ne vraiment il est temps que li nga xam ne ñu ngi koy def ñu koy gën di vulgariser nit ñëpp di ko xam donc ci la ñu ne wax dëgg yàlla il faut que ñu waa am des supports de communication nga xam ne suñu askan yëpp dinañ mën di jot en permanence li nga xam ne mooy ay xew-xew yi nga xam ne mu ngi am ci biir commune bi sur le champ ci la ñu créé le groupe Caxar Info tàmbalee ko ci manifestation boobu nga xam ne moo amoon à Dakar nga xam ne la fa tukke woon yëpp jàlloon na ci li nga xamante moom mooy groupe yooyu boole ko aussi ak plateforme yi nga xam ne moom moo nekkoon suñu page Facebook parce que maire Mathieu yor na benn plateforme au niveau Facebook boo xamante ne ca la doon jàllale toutes les informations man ñu aussi au niveau de ma page toujours dama doon jàllale information mais dafa am moo xam ne c'est un peu personnel parce que bu may jàllale sama compte rek c'est personnel maire Mathieu la même chose mais dafa am yoo xamante nag dañ ko war a bokk mu symboliser Caxar loolu moo tax ñun nañu ubbi groupe wutuñ ci ma Samba wutuñ ci ma Demba képp koo xam ne acteur nga ñu yor sa numéro téléphone rek nañ ko balance l'essentiel dénominateur commun mooy na dëkk commune Caxar ci noonu la ñu créé le groupe Caxar Info di fa jàllale nag ay information vraiment bëgg itam lépp loo xam ne tukki na ci biir commune bi di ay yëngu-yëngu bu bépp information bu tukkee nit ñi mën koo jot ndax kay ay nit boo leen di liggéeyal dañu war a xam li nga leen di liggéeyal ndax buñ ko xamul rek duñ ko mën a comprendre te bu boobaay jàppale bi dafay des donc loolu dafa baax ci autorité à chaque fois li ngay def doomu aadama yi di ko saisir di xam fan nga ci toll donc loolu. ok jërëjëf gannaaw bi ngeen ubbee nag groupe boobu dugal ci nit ñi programme yi nga xam ne moo ci dox yooyu bëgg nañ nga ñëw ci baax a baax ndax groupe information la waaye groupe bi biñ ko ubbee at 2009 nga wax yan résultat la groupe bi indi ci commune Caxar ba nga xamal sa bopp ne lii groupe commune Caxar Info moo ko indi ci commune waaw groupe bi moom wax dëgg yàlla résultat yu bëri jur na ko ci commune bi ndax benn xamante bi moom yàlla dogal na ko am na ñoo xamante ne nii xam naa ne bu nekk doon groupe bi mën nañoo ñàkk xamante boppam mais yàlla dogal na ñu boole ñuy déggante ba le groupe boobu dem ba jur kuréel boobu nga xamante tey ñu ngi ko doon renouveler fële ci Caxar muy ànd defar Caxar parce que ay nit bu ñuy déggante affaire bi neex vraiment relation yu rafet am nga xam ne nit ki da nga koy dégg te xamoo ko kan la mosoo koo gis mais kaddu yu rafet di dox seen diggante da ngay dem ba da nga naan nag li des mooy xam ko en réalité ndax da nga war a yokku loolu moo tax ñu dem ba à un certain moment ñi ne waratuñoo yem rek ci wax ci groupe bi di déggante nii rek mais dañoo war a gisante ñu gisante ne ñu waruñoo yem rek ci gisante rek dañoo war a samp loo xamante ne day jur njëriñ ci biir commune Caxar ci la ñuy samp woon kuréel googu di association ànd defar Caxar te yow nga jiite woon ko mais au delà de ça aussi maanaam information yi nga xam ne dafa doon tukkee ci commune bi dañ ko doon véhiculer ñu bëri di ci jot nga xam ne saa su ñu defee benn activité ba pare man parce que man maa nekkoon l'administrateur principal man nañ maa yoroon aussi communication mairie bi mais ci bëri groupe boobu moom ma doon faciliter ngir ma mën a jot benn cible bi parce que li nekkoon objectif mooy fexe ba village yi ne ci commune bi ku ci nekk
mu am ay membres yu fa ndax yenn saa yi da nga doon jàllale information ci canal bi nga xam ne mën nga koo jaare mooy ko wàllu voie administrative mais yenn saa yi da doon pene information mën a tasaare waat ci village ba donc yu bëri da doon jàll la pare ñu nga wëlbatikuwaat ñu ne ñun lii yëguñu ko woon lee yëguñu et cetera te loolu aussi parfois day indi coow mais bu fekkee ne jaarale nga l'information par ces canaux là nga xam ne mooy voie administrative bi mais wëlbatikuwaat ñëwaat ci groupe bi nga xam ne ay ndaw ak ñu bëri ñu ngi ci nga jàllalewaat information bi day gën a yaatu da ngay gis ñoo xam ne sax dañu nekk ba Dakar woote seen dëkk ne la naa lii ak lii am na fi donc bu boobaa l'information day gën a tasaaroo ñu bëri dañ ci mën a jot te boobaa la nga bëgg a xam wala la nga bëgg a def yàlla mën naa dogal ñu bëri bu ñu jotee l'information bi mu di ko mën a déroulé ci anam yu gën a fet kon benn le fait le volet information moom ñu dimbali woon nañu bu baax a baax a baax a baax a baax waaye itam tukkee na ci xamante boo xamante ne nii xëy na yeneen ak yeneen ci ay relation yoo xamante ni kii tukkee na ci waaye it ay kuréel yoo xamante ni tey ñu ngi jëf ngir caxar tukkee na ci lu bëree bëri daal ci loo xamante ne lu positif wax dëgg yàlla ak xam-xam bi nga xamante ne nag ñu ngi ko doon wasaare parce que am na ci xam naa ci woon nañ ci ñëw ci wàllu ay émission diine am na aussi yeneen émission yoo xamante ne ci wàllu comprendre adduna bi tolluwaay bi yooyu yëpp am na ci te loolu yëpp liñ ci bëgg mooy gën a yee suñu askan ndax évolution surtout loolu bokk na ci li nga xam ne gën naa yee ñun sax dañu dem ba à un certain moment am na ñoo xamante ne même ci suñu groupe dañu waxoon ne groupe bi dinañu indil problème parce que xam nañ ne am na lu bëri loo xamante ne leeral na ko fi te it ay nit peut-être mën nañ cee jaare créer seen i réseau ak yenn seen i connaissance ak yooyu noonu mais ñun c'était pas l'objectif daal moo nekkoon fexe ba nit ñi am accès à l'information waaye itam nit ñi mën a xamante waaye ñi mën a di demlante donc loolu moo nekkoon l'objectif principal donc conséquences yu mënoon am man dama doon faral lu wax conséquences yu ci mën a découler amul benn problème l'essentiel que rek noo nekk ca xatak ok ginnaaw bi nga xamee ne nag communication moo ko taxoon a jóg waaye mu mel ni dem na ba romb na communication waaye lépp sax ci biir communication la waaye communication mairie bi dafa mujj dem ba mel ni am na ay émission diine yu ci am ay émission yoo xam ne xel ak xalaat la am émission yoo xam ne chronique pour actualité lu xew am émission boo xam ne bi mooy émission bii nga xam ne moom la ñuy toog di ko waxtaane muy xam sa diwaan xam sa diwaan boobu ban année lañ ko samp ak ban yëg-yëg nga am yow suñu réalisateur sëñ Moussa ba xalaat ba jël tur wi nga xam ne mooy xam sa diwaan dugal ko ci groupe bi waaw xam nga groupe bi biñ ko tàmbalee dañu nekkoon rek information générale lañ fi doon jaarale information rek moo doon jàll waaye dama koy fàttaliku yow bokk nga ci ñi ma conseillé ne ma waruñoo yem rek ci information bi waaye groupe war na mën a indi yeneen i njëriñ tey ñoo tàmbali di ci doxal ay émission wax dëgg yàlla ci laa la ne waaw loolu day wax dëgg yàlla lu rafet la nañ ci xalaat ci nga engagé woo aussi ne nañu fexe émission boo xamante ne daal peut-être dañuy xel di dalal ay nit pour gën a xam suñu commune donc bu ko defee mën nañoo dugg ci ay villages yu bëree bëri bu ko defee xamante bi dina gën a yaatu ak yooyu noonu te it mën nañoo feeñal ay doomu caxar yu bëree bëri ñoo xamante ne ñu ngi un peu partout di liggéey mais dañoo laqatu donc ñu bëri xamuñu leen donc kon war nañu mën a créer daal loo xamante nii dina mën a fësal ñooñu dina fësal aussi potentialité yi am caxar et cetera ci la ñuy waxtaan ba yàlla dogal ñu ne kon il faut ñu samp émission bu bees émission boobu aussi nga porté volontaire ne incha allah man de bu soobee yàlla dinaa ànd ci ni koy doxal yow sax yaa ko doon doxal wax dëgg yàlla ci la ñuy waxtaan nag ci tur wi ci laa ne en tout cas jàpp naa ne tur wi gën a porté mooy xam sa diwaan ndax xam sa diwaan de di lépp da cee nekk mooy xam sa village bi nga nekk xam sa commune bi nga nekk xam ñi nga nekkal ci village yi xam ressources yi nekk ci commune bi xam potentialité yi nekk ci commune bi pour que loolu yëpp nga mën ko exploiter mu jur njëriñ loolu nag mënoo ko def lu xamoo ci loo xam ne dangaa umpale diwaan bi nga nekk kon nit ki fi nga nekk da nga ko war a xam li nga nekk da nga ko war a xam d'abord loolu moo taxoon ñu ne kon nañ jël turu xam sa diwaan bu ko defee yooyu yëpp dina ko ëmb bi ma génnee tur yi aussi ci nga ne loolu turu rafet la ci noonu la ñu jëlee turu xam sa diwaan ndax yow xam sa diwaan jàpp nga comme village yi nekk ci commune Diakhar ñaata village la ci xam sa diwaan duggagun
xamale village boobu ak commune bi. waaw village yi nga xam ne dugg nañ ci biir commune dugg nañ ci biir commune bi bëri nañu lool ndax commune bi juróom-benn fukki dëkk ak ñaar la te fi mu ne de bu may def lu décompte tey bi ma mujjee xayma ci village yi nga xam ne dugguñu fa bu ma juumul dama naan ay juróom-benni village la wala juróom-ñaar bu dee par exemple juróom-benn kon mun naa ne mun dugg nañ ci juróom fukk ak juróom-benn ci ay village yoo xam ne ñu ngi fi te dafa wut te dañuy dugg ci village sax yenn saa sax dugg ba ci amoo ya ba ci amoy parce que émission bañ koy déroulé léegi ci li ñu fi jot a dalal ay nit bëri nañ trop en tout cas ci li moom jàppagul fi mu ne mooy juróom fukki village ak juróom wala juróom benn moom dugg nañ fi boole ko nag ak ci yenn saa yi ñu dugg ci village dugg ba ci yeneen amoo yi nga xamante ne dañoo nekk ci biir village yi mais fi mu ne daal mun naa ne ci bu ma ko doon lim ci village yi nga xam ne jàpp naa ne duggaguñu fa bokk na ci village yu Ngàcce Fall bokk na ci village yu Ngàcc Mbadia Neem bokk na ci mun ma ko du sax Ngàcc Ngogom parce que Ngàcc Ngogom dugg nañu amoo Kër Biram mais village yu Ngàcc Ngogom ci boppam la ñëw Nguy Joor aussi dugguñu fa Ndimb Ndaden aussi dugguñu fa ak li nga xamante moom mooy village yu Cekkeen Mbay yooyu daal ci laa jàpp yoo xamante ne ay village yoo xam ne leer na ma ne yooyu moom dugguñu fa ak Dagga village yu Dagga donc mais lu dul loolu ci yeneen village yi mën naa am nag ma juum waaye daal jàpp naa ne village bi ci nekk jaar nañ fa soit mu benn yoon wala ñaari yoon wala ñetti yoon sax. waaw kay jërëjëf sëñ Moussa xam naa waxtu wi mi ngi sore dañuy daal di gën a kii rek yow fi mu toll nii ban yëg-yëg nga am ci groupe boobu ak émission boobu ak yan mébét nga am ci émission bi daal ngir lu ko gën a taaral wala lu ko gën a doxal yan mébét moo ci sa xalaat yow. waaw émission boobu day man ci sama gis-gis daal mooy il faut que ñu gën koo taxaw bu baax xam naa ne yéen a ngi koy taxaw bu baax sax wax dëgg yàlla depuis ba mu dooree ak léegi ndax yaa ngi diversifié ndax yow yaa doon animé émission bi dem ba à un certain moment nga ne li kenn di def ñaare ko dàq ci nga jëlee kii di Pape Diouf toftale ci yow yéen ñaar ngeen ànd di ko doxal ñuy dem di dem ba à un certain moment aussi ñu ne waat nañu yokkaat gis taxawaayu ndeysaan Ibrahima Diouf bëgg lu baax ñu koy ñaanal yàlla suñu borom yërëm ko moomoon ci taxawaay bu rafet lool ñu jël associé ko ci liggéey bi mu nekk 3e animateur yéen ñett ngeen di ko animé ngeen def ci nag liggéey bu am solo bu kii absenté yeneen ñaar yi mën nañu doxal émission muy dox di dox ba néega ne xëy na Ibrahima yàlla def na li gën ci moom waaye gis nañu aussi nga dugalaat ko ci mel ni suñu Saliou Ndiaye bu Ndojour loolu yëpp ngir diversifier ngir aussi yëf yi gën a mën a taxaw parce que nit mën ngaa am gàllankoor yenn saa yi mais taxawaay yooyu daal gis nañ ko te xam nañ ni côté boobu buñ ci gën a taxaw daal fexe ba animateurs yi maanaam émission bi di bañ di raté lu bari loolu bokk na ci li nga xam ne dina gën a dëgëral li nga xam ne moom mooy taxawaay waaye it fexe it mu yokku ndax war nañoo gën a duggaat ci biir commune def nañ ci côté diine yi kër diine yi ne ci commune Caxar parce que Caxar dafa am caractéristique mooy dafa am ay kër diine yu am solo ay taalu diine yoo xam ne ñu ngi fi te loolu it dafa bokkoon ci programme bi ni ñuy duggee ci biir village bi di gëstu historique village bi ak ñi fa jaar ci wàllu administration yooyu noonu ak jafe-jafe ya fa am ak potentialité ya fa am noonu lañ doon duggee aussi ci kër taalu diine yooyu ay yerwaay ay ngàcc Daaru Salaam isla fu ci nekk dugg nañ fa ngir kilifa yooyu nga xam ne dañ faa nekkoon doon fa def liggéey bu am solo ñu mën a vulgariser waat loolu ngir ndaw yi mën koo dégg mën a sukkandiku ci liggéey boobu ngir mën a wéyal li nga xamante moom mooy liggéey yooyu ndax ñu mën a tënku ca ñoom la ñu newoon kon daal émission boobu moom li ci ëpp solo rek mooy ñu gën koo taxawaat bu baax ba nga xam ne du xel di raté lu bari waaye itam fexe daal ba sax bu mënee dépassé sax ci cadrage bi nga xam ne def nañ ko it mu dépassé ko rek waaw ok jërëjëf lii ci yokkute la bokk ndax tey ñoo ngi nii jàkkaarloog yéen ñi def émission bi fii ci Mboyeen TV bu ko defee xam naa dañuy dellusiwaat ay laaj tuuti rek daal di tëj ndax ginnaaw dañuy door il faut gars yi ñu ñamal leen lii buñ ko soxlawaatee rek sëñ Omar ñu ngi koy siyaare borom Mboyeen TV di ko ñaanal yàlla suñu borom yokk liggéey bi bu baax a baax sëñ Moussa caxari démb ak caxaru tey ci wàllu politique noo ko gisee. waaw caxaar démb ak caxaar tey day mën naa ne am na évolution bu rëy ci wàllu politique. te di nag maanaam bu dee démb
ay mag ñoo doon ñoo gën a féete ci wàllu politique bi te tey nag am na ay ndaw yoo xamante ne ay ndaw yu am xam-xam lañ parce que Caxar yàlla dogal na ay potentialité yëpp am na fi waaye boromi xam-xam yu mag ñoo xamante ni waxuma la ab commune waxuma la ab département waxuma la kii mais boo leen joxoon présidence de la République sax gëm naa ne mën nañ koo doxal ndax xam-xam bi am nañu ko kon nag yàlla dogal na comme potentialité yooyu yëpp mu ngi fii maanaam borom xam-xam yooyu mu ngi fii te ñu ngi intéressé wu à la chose parce que jafe-jafe bi Caxar amoon mooy wax dëgg yàlla mag ñi doon ñoo doon yëngatu ci wàllu politique ndaw yi moom pratiquement daawoo leen gis mais nag bi ñu ñëwee en 2014 waaw la même bi ñu ñëw en 2014 ci élection 2014 ci lañ commencé gis percé ndaw yi ku ci nekk di commencé dugg si donc tendance boobu moo fi nekk ba léegi nga xam ne maire bi fi nekk itam jeune la comme ni ñun am na yeneen jeunes yoo xam ne ñu ngi fi dugg kon yooyu yëpp yaakaar la bu rëy boo xamante nii jàpp nañ daal buñ ko valoriser boole ko ak ànd boole ko aussi ak rafetal gëm naa ne mën nañoo lu ñu yootu fi mu ne mën nañ ko jot donc loolu mën naa sëñ Moussa sa digganteeg acteur de politique yi nekk ci commune bi lu seen relation nu mu dem waaw relation yu rafet rek relation yi yëpp rafet wax dëgg yàlla muy acteur yëpp ak foo ci mën a féetee ndax man moom loolu def ci loo xamante dama jàpp ne politique war ñoo mën a boole amul benn acteur politique tey koo xamante ni am nañu ab xaar ma yàlla loolu moom mën naa koo waat amul te it diir fi nga xam ne foofu lañu waroon a soit aborder amee beneen comportement bi nga xam ne nekk nañ mairie bi jàpp naa ne lépp luy ak rafetal jëm ci acteur politique yooyu lañ ca mën dañ ko doon def waaw rafetal bu ci waroon am dañ ko doon def ba ci ñi nga xam ne leeroon nañu ne ñii sax dañuy wut place bi ñu nekk waaw ba ci préparation élection réunion bu mos a am boo xamante ne lii kat xam nañ ne réunion la bon acteur politique dañoo waaye mu mooy jot information di ko partager ak ñoom parce que xam naa yàlla mooy dogal yàlla lu mu dogal jàmmunu ci dara kon loolu moo tax li ëpp solo mooy ak rafetal te yàlla dogal na diir bi ñu fa nekk ñu ngi doon jéem ci ak rafetal bi ñu fa jógee aussi ñu ngi ci du tee nag objectif yi nga xam ne am nañ ko ak li nga xamante ni maanaam vision bi ñu am aussi toujours dañ koy xel di défendre te it di loolu it mooy démocratie il faut que muy am ay diversité d'opinion loolu mooy doxalam commune mais bu fekkoon aussi ñun ñëpp dañoo maam yem ci benn côté it wax dëgg loolu it doxalu dëpp ko ñii dañuy wax awee nii ñii indi beneen di dëkk mais lépp rek na nekk ci loo xamante ne day defar mun na am des idées yoo xam ne dafa wuute ak peut-être kilifa bi fi nekk ci gis-gis mais ci gis-gis lay nekk bu dee ci personne wala bu dee ci li nga xamante ni maanaam vie privée nit ki loolu man mosuma intéressé mais la vision bi nga xam ne mu ngi koy doxal nag parfois ma am ci man it sama gis-gisu bopp boo xam ne wuute na ak peut-être ñoom mais daal pour résumer muy acteur politique yi fi nekk ñëpp que ñu ànd wala ñu ñàkk a ànd yàlla dogal na moom wax dëgg yàlla relation bi rafet moo dox suñu. waa kay jërëjëf sëñ Moussa conseiller la ci municipal bi sëñ Moussa sa gis-gis ci municipal bi ak yow lan ngay wax monsieur le maire ci liggéey bi lu mu ci war a yokk wala lu mu ci war a wàññi wala lan nga koy conseiller daal. xanaa mu gën a góorgóorlu rek mu gën a góorgóorlu bu baax ndax liggéey bi Caxar lii xaar bari na lool lii xaar bari na man daal li ma koy wax mooy na jël. li nga xamante ni mooy xam nga booy dugg ci nit ñi di campagne am nga looy génne ci ay sa diggante ak askan wi loolu na ko def miroir rek di xool maanaam mboolem seen li nga xamante ni waxoon na ne lii dinaa ci taxaw nay xool miroir bi ba xam ndax loolu mu ngi ci wala defu ko lu mu ci nekk na ko gën a baral lépp loo xamante ne defagu ko it na xam ne lii askan wi ñu ma ciy xaar donc loolu man noonu laa koy te it mu am ak yaatu ubbeeku ndax ñun ñi kat am na lu ñu doon reproché naan gars yi parfois boolewuñu et cetera mais moom maanaam comme yàlla dogal na acteurs yee ngi fi te gëm naa ne Caxar nag coxor gi bariwu fi de mais nag koo maanaam koo laajut xalaat it yenn saa yi mu toog jàpp njàmburam ndax it da di nit ki nga xam ne mu ngi ci yoon di doxal mën naa am sax boo waxee mën nañ ko gisee neneen mais de toutes les façons na ubbeeku rek ci ñëpp te tal loxo ñëpp te xam ne Caxar ñun ñoo ko bokk la koy tabax ñun ñoo koy tabax ay doomu Caxar rek ñoo koy tabax mais ñeneen mënuñ ko tabax kon daal na ubbeeku ci ñëpp
di waxtaan ak ñëpp te it gën a góorgóorlu daal gën a baral liggéey bi surtout ressources yi nga xam ne Caxar am na ko parce que nag man damaa gëm ne dama faral di booy jàng li ñu naan marketing territorial dafa am lu ñu lay wax mu di nit ki balaa ngay xalaat jéggaani leen d'abord exploiter li nga am nañu exploiter li nga am parce que nag ne ta fii table rase ne fi de maanaam amuñu dara déedéet dañ nit ki boo jàng marketing territorial dañ nga naan sax même ki nga xam ne dañ ne fii amul dara ci le fait que nga ne amul dara war ngaa mun a créer dara ci le fait que nga ne amul dara donc kon potentialité am na fi nañ ko exploiter bu ko defee yooyu ressources ya fay jógee bu nañ ko utiliser mu am yu bëri yoo xamante ne dañu fa par yenn saa yi ma tooñ ma leen mii pendant 2 ans ngi nii kenn fayul impôt mais loolu taxul commune kii donc il faut que ñu activer fépp foo xamante ne nii mën nañ faa jëlee ressource rek ñu jëlee ressources yooyu dajale ko boobaa yàlla mën nañ fee defal la ok jërëjëf sëñ Moussa mel ni élection maire yi soreetul de sëñ Moussa léegi yéen fu ngeen toll foo toll Moussa la wala professeur Mathioro la wala fu ngeen toll daal loolu xëy na dañ caa yëggaguñu ca waaye daal Caxar moom yéene ji nga xam ne am nañ ko ci mu que ñu nekk au cœur de la gestion wala ñu sori gestion bi yéene jooju di mos a soppeeku muy bëgg ko rek te yàlla tax te it wutuñ ci intérêt personnel wóor na yàlla wutuñ ci intérêt personnel liñ ciy sonn ak liñ ciy dépensé yëpp dañuy jàpp dañ koy dem ngir suñu communauté kon daal loolu mooy li nga xamante ni mooy ci loolu la ñu wéyal donc li nga xamante ni daal mooy li nekk ci suñu kanam étape buñ ci toll rek yàlla suñu borom dina am lu mu ci wone ndax ay kuréel la ñu nekk te kuréel yooyu dañoo am nu ñuy doxee donc boo nekkee ci kuréel nag aussi da ngay wéy ànd ak ñi nga war a àndal rek lu jot ñu xam ne lii moo jot lu war a génn et cetera tey ñun wax dëgg yàlla dogal na suñu ànd rafet benn jafe-jafe amu ci kon daal dinañu continuer ànd googu continuer dugg ci suñu askan saa suñu demee ba benn étape war caa yegg am lu war a génn bu soobee yàlla la génn te li ma ciy waxaat daal nit nga nekk au niveau au cœur de la gestion wala nga sori la gestion l'essentiel mooy amal sa yéene ju rafet loolu moom du mës a soppeeku te di jéem rek ci échelon boo mën a toll di fa jéeme rek ngir sa communauté. lan ngay tàggoo ci lépp ci loo xam ne laajuñ la ko te nekk na ci sa xel. waaw xanaa di sant Mboyeen TV rek mi nga xam ne tey moo ñu dalal ci cadre émission xam sa diwaan ñu defee si ko fii muy de l'innovation wax dëgg yàlla. ñu koy encouragé bu baax a baax. tey wax ne ay référence la. moom parce que nit ki da nga war am benn maanaam esprit d'entrepreneuriat. te lii la ay ndaw bu ñu nekkee ci ab commune dañuy xalaat donc. créer teg dara bu ko defee mu am lu ca mën a tukkee mën a lawaat sax ba laal ñeneen ak ñeneen te ci loolu laa gis ne ci la ñu nekk muy PDG bi Omar gis nañu sax ak yaa Mboyeen TV yaa Mboyeen xaw ma Déco voilà yooyu yëpp nekk loo xamante nii lu baax la ay innovation la il faut continuer dans cette lancée te bu ko defee ngeen inspiré waat yeneen ndaw gis nañu tey waa Ngom Déco yi ñoom itam dégg noonu maanaam loolu daal mooy def émulsion au niveau de la commune bu ko defee ku ci nekk ca la nga fa nga gën a féete nga commencé di fa entreprendre di yëngatu ñëpp jàpp bu ko defee rek développement bi nga xam ne soxla nañ ko dañ koy daal di am kon moom dañ koy sant bu baax ci yaatal gi nga xam ne def na ko te jàpp naa ne incha allah xëy na sëñ Makan ñu ngi liggéey bu baax a baax ci émission xam ne mais daal en tout cas collaboration bi dinañ ko gën a yokk incha allah bépp innovation boo xam ne buñ ko defee gis nañu ne Mboyeen TV dina yokku waaye itam communauté dina amoon njëriñ communauté Caxar loolu moom incha allahu rabbi dees na ci doxal bu baax a baax di la encouragé bu baax te di la ñaanal lii yokku ba nekk ay télévision loolu moom ñu ngi la koy dañ koy tibbee ci xol ndax xam nañ ne ku am jom nga te it ku nangoo liggéey nga te it boo xoolee aussi ci say waajur it loolu xam nañ ne kon jàddoo yoon bi ndax sa waajur aussi xam nañ ko ci engagement acteur développement lañ dafa yàgga daw ngir commune Caxar yow itam boo ñëwee tegu ci yoon woowu te it ndeysaan yaatu ba am ñëpp loolu dafa am solo te xam naa ne yaa ngi ci yoon kon daal dañuy ñaanal rek yàlla suñu borom dafa la cat te foo bëgg a yegg rek mu yeggal la ok jërëjëf sëñ Moussa mu nekkoon seen émission xam sa diwaan tey ñu doon ko amale fii ci Mboyeen TV
ma seq taabal ji ak sama réalisateur sëñ Moussa mu seqoon ak moom ay laaj ak i tontu xam naa lu neex du doy waaye dañu koy li ci des dañ koy bàyyi fii ba beneen yoon insha allahu taala kon mbokk yi chaîne bu baax bi mooy Mboyeen TV yow mi mbokk mi nga xam ne da ngaa am benn événement boo xam ne bëgg nga mu jàll te siiw aboneel fii ci site bi nga bi wax Mboyeen TV loo bëgg ma nga fa am na ay information yoo xam ne ci caxar lay bàyyi ko am na ay information yoo xam ne ci diine la loo bëgg a xam ci sa diine wala loo bëgg a xam ci sa gox aboneel fii ci Mboyeen TV Sen Ndombo One de la Baol kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di balaax ñëpp di balaax ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Mboyeen TV, la chaîne number 1 di Baol. Wow!